بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها Il faut que nous posions des questions bobu. Sur les femmes, nous savons le système qui nous étouffé. Maintenant, la façon dont nous étouffé le système. Si nous avons le dîme, nous ne pouvons pas le savoir. Nous savons que Sirin Cheikh, je vais vous parler d'une batte. Et ce que je vais moy limu wax ni nit jappale ma ba nopi te beugulo mo am dam ni koku gor du ko def jappale ma ba nopi te ki nga ni jappale ma beugulo mo am dam mi jaru parce que li nga wara gem moy bo amé ndam rek nga am ndam mais bo amé échec nga am échec wa motax ko ni jappale ma rek yewit japp ci wa ndax lumu meuna don bu ngeen ko sekké rek lumu naron dis mu faf woyof wa loluy tax nak biñ ci waxtan non munima dafa am bis may setti président Lamine Gueye fek bobu defa xulo ak sangor mom président Lamine Gueye bobu mo nek le président de l'Assemblée nationale nena may ñew diko set ci pour set numu koy jubale ak sangor nena bi may dugg ci ci salam ma ngi tass ak benn nit buy genn mais xawma kan la dama dugg ci fekk ko ci salle bi nuyo ak mom neena munima koku nga dajel ki renseignement généraux yi lay liggéey waxna ma legui ni ma nit ñi bëggatuñu sangor man lañu bëgg ene man ko président man président Lamine Gueye ene man ko ma ngi lay ñaan bul wéré ti sa bop mukk ci lool ene mun ko parce que ki ñew wax la ni la bëggatu ñu sangor dépense rek lay wut ci motax mu wax lool lool te yow kilifa nga te wër nga ëppulé sa bop ku melni di la daniel ci kam te moy di la wax lu bokku la réalité bi nena maniko nak danu nga bi danu bu ndaw la mais ma ngi lay ñaan bul danu wat benen danu bu melni parce que benen ñom boko danu doto juk lolu waxin la wa difay am yu nga xamni ken du ko interpréter tek ko ci tempérament wu nit ni masna len wax fi ni len yalla man pardonner nit ki erreur d'appréciation mais du ko pardonner erreur de calcul parce que appréciation
da fay teggu ci ay données peut-être man nga djoum ci nanga interpréter way fekk de bonne foi mom nga ko def mais erreur de calcul def dul am base da ngay rêver rek wa te rêve nak lélé moun yobou nit fu ken dul xam wa motax lima len wax sank ci traduire c'est trahir motaxone sunu borom di ñaan yonenti bi pour que même alcorane liñ koy wacce wacce ci mom mu bañ ci top xërem xër gi mu xër mu bañ ko ci tap wala ta'jal bil qur'an min qabl an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilman mun yonenti bi bul top se xër filé ko al qur'an dema may may wut fuma la jaarel beli la wara jariñ rek bu joge joté mu jariñ la waye dé ci bolé di ñaan del ñaan di wax ni yalna yalla xeb doli wa qul rabbi zidni ilman fa'sawul lol yalna yalla xeb doli wa yalna yalla xeb doli bu ko defé kon ñaar mo ci mata baye xel moy ñaari hikma yi hikma bi yalla tuddu ci alquran ak hikma bi yonent bi tuddu ci hadith alquran waxni wa yuallimuhumul kitaba wal hikma yonent bi waxni al hikmatu dallatul mu'min fokk nga xam gis nga hikma bi ci alquran sagesse alquran sagesse bu mak la fokk nga jël sagesse bu ndaw bi ci société bi mu dimbalé lé pour mo accompagner bo alquran motax nit lumu am khalat lumu am xam lumu wolu ney set ci ñi nek ci biti ñu dul fenn te duñu wor ñu koy wax li xew ci bench mi jox nit information ak bokku ci renseignements généraux bokul wa waxna len ko fi ci digënté Suleyman ak reine de Saba wa وجئتك من سبائن بنبائن يقين تما اون انفورماسيون بو خامني دا فاي نيك ا لا فوا فيريفيابل اي فيريفي وا با تخنا سونو بوروم دا فاي ارتو نيت ني نا القران yalla da fay wax ni jangoro yi am ci société bi ak febar yi indi na ci alquran lu ko wara meuna fa wa nunzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin donc tuduna épidémie tuduna maladie lu mata xamé la ma wax len fi daw xawma dawu jek
ben médecin buñu laaj ci Paris ni ko nu ngeen gisee médecine bi légui mu ni ko dañu djoum djoum bu nga xamni ñu ngi koy soga setlu mu ni ko djoum te bi djoum te lan la mu ni ko djroum fukki at yi yépp dañu setlu ni jangoro yi lañuy jema safara way faju ñu nit te bo safara jam jangoro te faju nit dara sotegul lolu tax alquran bu waxe ni indi ne lu wara safara jangoro yi pour mon problème bi nekul ci safara bi problème bangi ci ki fajj nit ñi kan la man hum atibaul umm parce que nit man na ñak compétence ba fekk lu waron jariñ mu faf ca loré lolu tax bo gisé alquran di wax nan yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran lu mel nonu mo koy waral parce que démarche alquran da fay dendalé bis bu né nga gis koulé ni dama am fébaru bëñ ma bëgg dem ci dentiste bi pour mu seppil ma bëñ bi automatiquement mu dem ci benn clinique dem fay ñu seppil ko bëñ ba et pourtant amna ku dend ak mom ci société bi amé fébaru wax té fébaru wax moy yees bëñ buy metti xawma ndax lima len wax deg ngeen ko wala det xam nga wax na len fi daw ni li wolof di wax ku ñuy yërem ngay wut lu téré gemmiñ mané ñun wutu ñu téré gemmiñ téré ciat lañuy wut parce que téré ciat ak téré gemmiñ bokul ndax bari na ku gañu té la ko gañ lu mu wax la motax suñu borom ci wattu lola la febaru gemmiñ motax mu wax la ni alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn bo topé démarche bi ñu bari dañ koy tari rek dem alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn yahna mi fekk na li am solo moy lutax mu tuddu aynayn tuddu shafatayn wa nopi tuddu lisanan tawahul lisanayn yalla tuddu na ni jox na nit ñaari beut tuddu na ni jox na nit ñaari tuñ waye benn lamiñ la ko jox
ko xamni nak ben lamign lañ la jox li ñoo tuddé double langage ci fébéri gemmiñ ñi la bokk té moy bo togué ak ñi waxé di bo togué ak ñëlé waxé nélé pour kenn ku né nga wan ko niko yow la andal double langage bobu al qur'an nak ñu laaj ko ku bëgg éviter double langage bobu loy def mune yaral sa ñaari tuñ ku sa tuñ ngeppiwul do wax lolo tax ñu jox le conseil biñu la joxone té moy bo xifé wax nopil bo souré wax waxal OK way bo xifé wax rek nopi parce que bo waxé rek aduna tukki wax way bo souré wax nak la ngay wax di nga ko set wa nak wax dafa graw wa li mu meuna détruire ken xamul nu mu toll motay yalla di ñaan pour que ñuy vérifier yépp waaw